nee na ajjuma ji nga xam ne ca suba sa la war a dem booba xamoon na ko la def fasida googu mu tënke xasbunallah wa ni'mal wakilu ngir sangi bopp waaye boo fekk na yonente bi salallahu taala wa sallam sangi ko ba mu àggal ba nga xam ne dara mënalatu ko dara mu ne ko imshi la tax sa darar demal bul ragal jenn lor mu def xasida googu jóge ca bi mu dajeeg ñoom mbàkke bawal fekk bisu gaaw ni ngeen ko xamee fukki fan ak juróom ñett di tey bis bii mu dajeeg kuréel bi nasaraan bi yebal jeewal teelu loola jóge mbàkke baari ndax ci ngoon si ngoon la ñu ak si jeewal fa lañ mottali bëccëg bi fanaan bir seddi di béer ñu julli suba ba noppi aw yoonu kokki bi ñëwee kokki fa la ñu fanaan bi ñu fanaane bi ñëwee kokki ba reer ba noppi ba julli gee ba noppi teg ca tuusi dal di jóg aw yoonu Louga bir seddi altine mu wax ne fekk na bi mu dajeeg ñañ yebaloon ca jeewal seen kilifa gi waaxu woon jëm si ci moom mu wëlbati xarkanamam jëbale ko suñ borom jàng juróom fukki bismillahi rahmaani rahim suñ borom nooyalal ko xol kooku bi nga xamee ne nag ak si nañu Louga booba jiitu na tuuti julli suba waaye fa lañ toog ba ngoon lañ fa saxaar jóge bi ñuy àgg ndar jant baa ngi waaja so di fukki fan altine jooju fukki fan yi des ci weeru safar mu àggale ko foofa toog fa ba tey ci ndar ba weer wi ci tegu jeex muy rabiu lawal bis boobu wane na fa ne day dem te dellu si xasida gi jiitu fekk na asma ahlu badri mi ngi ko wayewan kokki waaye ba mu defee asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni anni hunaka asiru wan na ko alhaji ahmad ndiaye ma bi xasida bayit bu njëkk wi ne ko na nga ko wattu te bu ko fàtte seeda lay doon sama diggante yow ak bindee fii bi mu jógee ndar itam di bisub ajjuma mooy am na fa ñeen fukki fan ajjuma jooju koor la yendoo bi mu àggee ndakaaru jant soogul bi mu àggee fu mu dal di waaj a dog fas yéene julli ndaw li ñëw woosi ko ba mu àggee dañ ko dal di jëmale ci néeg bu doyu waar néeg boo xam ne dañ koo chauffé ba mu tàng jër lëndëm këru dara luy xooy nekk fa kenn du gis dara bale ko xet yuy lor nit yoo xam ne kenn mënu koo muñ saa bi mu daataan dugg ci néeg bi dañoo nangu kaala gi summi dàll yi fekk samp nañ ci mboolem luy jamee ak luy xotti bi mu taxawee ci bunt bi bi ñu ko nee ba ma bi mu taxawee ci bunt bi bi ñu ko nee ba ma tànkam bi mu njëkk a dugal dafa daj ci rab goo xam ne bënn na ba sar fu mu làmb daj luy gaañ saari alquran yépp daw wut si gémiñam njëkkante ko mu tari suratu baqarati ak suratu ali imrana xaw ma ñaata yoon la ko tari moom la dundale guddi gi ba mu ci jógee ay salaatu ala nabi yu bari la ca teg foofa la gis yonente bi salallahu taala alehi wa sallama mu di ko gën a dolli ñaax wan ko ne ko saxaaba yi ñi di say mbokk yoon wii la ñu jaaroon tiis yii la ñu amoon ba tudd sayiduna xamsa radiallahu anhu naka noonu itam sunu maam soxna jaara sëriñ bi nga xamee ne dundal na guddi gi ci loolu yonente bi salallahu alehi wa sallama ñëw xolam dal di féex néeg ba leer gisatul lenn luy lor mu am mbég moo xam ne gëj na koo am ngir digganteem ak boroomam ba mu xëyee ci suba mooy bisu gaaw ba tey samedi la dal di jubal ca gaal gi nga xam ne moo ko war a jëlee waaye ba mu demee yendu na fa fanaan mbooloo mu bari fekk na ko fa ca la defe xasida gi nga xam ne ci li bayit woowu mu naan allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu dil madina ndax ay yasaminillah inda jaawli daf koo wey ci biir ba mu yàgg ay bayit bayit dëkk bu nekk ba mu fa jaaree ak la mu fa nar a wax
la ko fa sun borom defal jaar jaar yam fa jaar bi nga xamee ne dem na ci foofu ñuy wax exil juróom ñetti at yu manque yooyu mu fa am ca la liggéeyee ba sàq moomu nga xam ne feesul woon ca la feesee bi mu ñibbisee gaay yàlla ñi nga xam ne dañoo xam yàlla xam yonent sallallahu alayhi wa sallam xam baatin xam zahir gis nañ ne l'islam ci boppam dëkk na bay sigare loolu tax cheikh saadu abiyi di ndokkeel diine ji ci boppam la njëkk a ndokkeel ndax diine ci boppam moo am ndëkk moo am lu ko neex ndax diine dafa tumuranke woon bi sëñ bi demagul ci géej gi bi mu dikkee daf mel ne ku baayam tukki woon ba mu namm koo yàgg ca dellu si moo tax mu ne ko hanii an lizat diinil garibi lazi gada yatihu sururan min ku moof ci xaara diine ci boppam di damu di bàkku di sigare ànd ak mbég ngir ñibbi si gi sëñ Touba ñibbi si ak li mu àndal lu tax ndax bis yi weer yi at yi yépp a doon njëkkante di ko takk xarit te di ko seede ni ko malaayika yi doon seedee seede soosu nga xam ne pàkki suuf yi ak bëccëg yëg guddi yi seedeel nañ ko ko yomal xiyaam dana doon ndam loo xam ne benn wal yi du ko damoo dul moom ci kanamu yàlla keroog booba la kaaba gi tàmbali di ko ziare booba la ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom sax bëgg na ma bëgg goo xam ne yemaliwuma kenn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ma bëgg goo xam ne yemaliwuma kenn yonente yëpp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemaliwuñ ma kenn wali yàlla yëpp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemaliwuñ ma kenn bind na ko malaayika yi sunu borom yëpp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemaliwuñ ma kenn ak mboolem képp ku texe loo tax mu ne wajhu lazi yuhibuni yabyadu yawma wujuhu suada tabyadu képp koo xam ne sopp nga ma bu keroogee ba nga xam ne way texeñ rek la seen kanam di leer yow sa kanam dana leer.